Gabrielle ñu ngi lay ziar bu baax a baax. delloo ziar. tey ñu gis nga ñëw ci dëkku Seydi Hadji Malick bi def fi loo xamante ni wax dëgg yàlla ñun waa Tivaouane yëpp kontaan nañ ci bon ñun dafa am beneen facette bu ñu xamee woon Gabrielle tey nga ñëw indi facette sociale ñu bëggoon xam loolu ban année la commencé exactement. non li yàgg naa ko commencé dégg defe naa ne ren mooy 3e année. yi nga xam ne dañuy dem ci région Sénégal yu nekk. di fa def lii donc c'était le tour de Tivaouane. yàgg nañ bëgg ñëw depuis daaw. mais xam nga rek xat-xat yi ak li ñu bëggoon a lijjanti. donc defe naa ne yéene lañ amoon pour yegg si fii. defal nañ ko ñi ñaan rek population mu nekk loo xam ne dina njëriñ population bi. li ñu bëgg a xam aussi mooy Gabrielle dañ koy gis muy voyager est-ce que du voyage yooyu Gabrielle di def ay États-Unis ay France est-ce que du loolu lay dajale matériel pour dimbalee ko ñi nga xamante ñooy hôpitaux yi nekk Sénégal. waaw dañuy wuti rek xam nga ñun moom dañuy wuti xam nga ku tàmm tukki ba nga amee fukki at ak juróom-ñett. boobu am na loo liggéey bitim réew am na looy wuti foofu lii yëpp ay nit yu ñuy liggéeyal bitim réew la ñoo xamante ne dañuy jàppante ak ñoom ñu am tamit li nga xamante ne mooy gëm-gëm bi ñu am maanaam war nañoo mën a dimbali ay doomu aadama donc loolu rek moo tax ñu bëgg a jàppale doomu aadama léeg-léeg ñu ànd seeg ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi fi ñu ngi ñuy jàppale aussi pour ñu mën a jàppale doomu aadama yi donc loolu lu important te defe naa ne nga nekk bitim réew wala nga nekk fii ku ci nekk ci ñun mën nga jàppale waa dëkk bi plaisir bi naka la duggee par exemple bi nga nekkee xale. non plaisir bi xam nga ñun ñëpp dem nañu man Kër Massar laa màggee donc manque de dispositif sanitaire bi xam naa ko gis naa ko dund naa ko donc àdduna day dox ba ma xam ne lii ma gisoon ba ma nekkee xale war naa ci mën a def loo xamante ne dina changer donc loolu la rek parce que ñun ñëpp ci hôpitaux yi la ñu jaar ñun ñëpp xam nañ li ci nekk donc warta tax ñu tukki fàtte li nga xamante ne mooy suñu ginnaaw. mais réew mi fi mu toll en tant que porteur de voix nga gis réew mi tension bi fi nekk yow ngay nit koo xamante ni àddina ñu ngi lay déglu tey actuellement nii Sénégal ñëpp tiit fi mu jëm yow tey bu ñu la doon laaj ban conseil nga ci jox ñi nga xam te ñu mu waar réew mi. non jàmm rek na ñëpp yéenante jàmm na ñëpp yéenante jàmm puusal ma toog dafa am lu mu jarul réew mi jàmm moo fi mës a am te defe naa ñun ñëpp bu ñu toogee suñu biir kër jàmm la ñuy ràcc. donc nañu ñaan képp ku nga xamante ne yaa ngi Sénégal nga doxee tànk jàmm nga jëfee tànk jàmm rek loolu moo gën. mais changement wu Gabrielle Kane bii. Gabrielle bi nga xamoon daawaati jéeg ak daaw. ak ren ji dafa changé lan fan la jógee. waaw mais nit ku nekk dafa am facette xam nga nit doo ko xam ba mu jeex. chaque jour ngay découvrir nit. sagam di nga sëy ak nit ñaar fukki at ak juróom te door a gis yenn jikko ci moom. yéen fii ak 10 ans chaque jour di ngeen gis lu bees ci man parce que nit day màgg di évoluer nit xamoo leen ko rek nit dafa am facette yu bari. am nu mu mel nu bari donc lii mooy la preuve que bu ngeen xamul nit bu leen ko jugé loolu dong la. mais est-ce que du Serigne Mountakha moo la sant moo tax nga changé. man ñëpp a ma sant sama papa moom ma njëkk a ñaanal sama yaay gërëm ma Serigne Mountakha gërëm ma ñeneen ak ñeneen gërëm nañ ma loolu yàgg na du léegi. kon daal facette bu bees bi ñu gis Gabrielle. beesul yéen a ngi koy doog a gis. bu bees la ci ñun quoi. yéen a koy doog a gis yéen a tardé woon en fait. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. waaw kay jërëjëf.